Alham Production. Dobe Pro. Duñu daw ginnaaw ñoo ngi ci way ñoo ngi try muy naaw. Micro d'or gis ngeen système Mariam li muy doxal fii gars yi nga doxal vraiment alors ba tey man damay dugg rek génnaat bàyyi système Mariam doxal parce que rap dañ tàng jër xajuma seen biir système Mariam. Ok les gars dañuy continuer yeggale match yi yéen a ma gën a xam là dañu amoon Lil Kana ak Babs Lil KB ak Babs Kana mais vu que Babs dafa daw léegi moom dañ koy bàyyi pour mu def freestyle am ñu jox ko benn instrument mu déroulé. Yeah. What's up? Ilka ngam Bipsi Ilka be. Alham Music. Yeah, bëgguma pee nu ma jële ndeer jàmm jeex na acca ñoo leen geer maag bombo atom bi pour muy leer bu ma jàpp li nga fàtte ba may sant sa xel bi di gën a fat dinaa fël sa papa dugg sa di stimé ba jàll ci tëddoo ma jël baat li ngay ceene benn pala sëgg sa kay dafa yàgg boobu ba léegi mën na at feesas fooyi jaxase bigi ta amagoo lu ma mën a get góor faal baal sa singali daaw yi ngeen denc naan mooy seen max 2020 fi amul denc dara ndax loo fi denc bu IKB génn mu primé plan wu guerre laay bind décision sama ba nga kon sama mission xaalisu rab bi naa ci ubbi compte banque tabax jàkk defar sama maison ku gëmul yaa xam ne li jëntewu ma la ku gëmul yaa xam ne li jëntewu ma la kàngam nga ni munul du dëggatuma la ngi sonaal ci njob bi déggatuma la yàlla seediwul ni duma nit soo ma gisul jërul nga may nit wax bi leerul deret dubut fépp paaka munul génne deret yépp xaalis dafay dundal dafay deel renit man de deret ta du jeex deret. Merci beaucoup from Dakar hein? From Darou Mousty nice merci beaucoup Lil kontaan nañu ci présence bi ñuy xaaraat yeneen prime si nga ñëw def lu gën a nice bu boobaa tamit yaa ma gën a xam nga fekk fi